maa ngi tudd Aminata Lo man maa ngi judd 1979 maa ngi dëkk fii Kër Mbay Fall Medina Mbao Gare foofu laa dëkk waa léegi nag man dem naa fi Bamako bi ma demee Bamako man nekkoon naa HLM mais booy seet fii ñun dañu soree tuuti ak ville bi da ngay ut liggéey mais boo amee bu weer bi deewee li ñu lay fay daanaka da nga koy defaat ci transport ku nekk xam na ni diggante boo xawee xëcc tuuti ci banlieue bi liggéey boo am buñ la fayee ci transport nga koy yemale après doo yore dara te ku nekk sañ nga yow booy dund ku nekk da nga bëgg booy dund nga xaw a nga jëm kanam daal nga jëm ci kanam soxla woo da ngay liggéey tey il fallait que nga jug nga mën leen jàppale loolu tamit nekkoon na sama mëbët mais mu toog ba quelque temps ma waxtaan ak sama sœur bu nekk Mali léegi après si laa dem Mali ma demee tey ma xool ma xam ni su ma demee Mali ma toog amul sens parce que ñoom ñi ngi Mali déjà samay sœur ak sama frère ma demaat Mali toog bàyyi fii sama famille te de sama papa mag la sama yaay mag la loolu tamit day xaw a mel ma demaat toog foofu loolu du kii moo tax ma ni léegi il fallait que xaaral boo comme que am naa fa benn temps ma ni naa dem may ñëw su ma amee marchandise Mali ma andi Sénégal su ma jaayee ba mu jeex ma dem boobu fii ñu toog ne amaguñu woon boutique dama doon dem ñëw placé di dem di ñëw di placé di wër ci koñ bi du jeex am na boo yoon boo xamante am na koo xamante ne sama xaritu mag la ñoom ñeefandoo ko nekkandoo woon kooku def feebaroon dama nga xamante ni sama mag bi moom moo ko jàppale sax ba mu ñëw foofu da nga fay gis yu métti ndaxte ñoom lu si bëri tailleur la ñuy def góor ñi jigéen ñi dañuy jaay añ restauratrice te fi jamono dafa dem foo xamante ni dafa dem ba dafa metti dañuy gis kuy def comme kii restaurant dem ba si yàgg affaire yi doxul parce que tailleur yi liggéey bi demeetul noonu su ko defee passe bu la retourner si say famille sax doo ko am même sama mag bi tamit loolu la dem na moom day liggéey foofu jëkkëram mooy tailleur mais moom tamit xam nga bëgg a jàppale sa bopp bëgg a jàppale sa ay doom bëgg a retourner jàppale sa famille loolu tamit day xaw a metti moo tax man tamit man il faut mu jóg man tamit def lam sama devoir moom laa dugal machine bi mi ñu yoroon pour di si ku ñaw nii boo demee boo waxee duñ la sax faale ñun la fa nga yore xaalis ba ma demee ba dëgër moom laa dugal machine bi laa jaay dugal ko nekkatuñ HLM léegi nag may dajalewaat loolu di dajalewaat loolu li ma fayee ko après ma ko dajalewaatee ab ko ma demaat ba nii metti na parce que da ngay toog sa place ba ku dugg danaan yii kii de moom mi ngi si dara pourtant mën nga xëy suba ba ngoon jot du ma jaay dara waaw mais danga naan rek dina baax ku ñëw yii yow fii yii temps yi di lii de moom am na place léegi nangam même ñi la gën a jege sax dañuy defe ni yaa ngi ak loolu pourtant danga ne dina baax dangay fi mu ne da ngay dundee yaakaar rek dina baax weer bu dee rek pour nga fay problème la da ngay lijjanti rek fay mais nekk nii bëgg naa ko de bon su ma sañoon lii jàppandi la rek daal li jàppandi la léegi su ma sañoon day gën a yokk ma am yeneen boutique sax yu gën a mag yi waaw gën a jàppale sama famille bëgg naa leen jàppale trop mais tamit comme nii rek comme que lii la yàlla joxagum da nga ciy jàppani rek xanaa un jour dina gën a kii mooy sama rêve moom ma passé fii yëpp ma passé fii di dem di ñëw di voyage bagage yi gën a yokk ñëpp xaj loolu laa bëgg de